Assalamu alaikum. Tay video bi dañu bëggoon wane message WhatsApp bu fekkee da nga envoyé kenn benn message wala yow ñu envoyé la benn message nga bëgg koo lire te bëggoo ki la envoyé message bi xam ne lire nga ko naka ngay def. Xam nga buñ la daan envoyé message boo ko liree day bulo gisoo fi Facebook bi lay def awal. Léegi boo ko envoyé ki nga ko envoyé bu ko gisee fenêtre bi affaire bi day bulo gisoo day bulo. Léegi nag bu fekkente ne da nga bëgg yow bu ñu envoyé message comme man ñu envoyé message man lañ envoyé message bi maa gis message bi. Léegi damay bañ bëgguma ki ma ko envoyé xam ne gis naa message bi naka lay def. WhatsApp léegi daal di nga fiis 3 points yi si kaw moom lañu ubbi daal dem paramètre dem mon compte si kaw confirmation. Léegi ñu daal di wàcc si suuf confirmation de lecture fiñ corrigé ni moom lañu décrocher. Léegi après ñu dem xool. Léegi ma envoyé message envoyé. Léegi message bi dem na soo ma ñëw ni léegi ma ubbi message bi nekk ni mais ba tey gisoo fii léegi du bulo ki la ko envoyé. Kon léegi man moom boo ko xoolee mën naa bañ a xam ne yow xool nga message bi. Kon lii lañ leen andiloon tey ñoom jéglu baax nag jërëjëf.